Boutique Belloir, ko boutique Djeyo kala kine nyantore. Boutique Belloir, jodi commerce HLM 5, wadani pharmacie, Léopold Sédat 5. Boutique Belloir, ine yeye Jezner, bazin riche. Super Manium Gold, boutique Belloir, ine yeye Tchoup VIP, Tchoup Palman, Tchoup Tak, premier choix et deuxième choix. Boutique Belloir, B163 As, ine Hebro, et Idoni Mourouji, 77, 608 72 57 77 999 98 58 boutique Belloir ina holtina koldo kono kay ina wala jiddo nyantade ci Sénégal diglu len ma bu bax ma wax len ku bax kuy fajj fajjum ciosan ak defar produit yu bax koku lañuy wax xeex borom produit yu bax mi gor da nga amé new katan tamu jaxal la lolou ba mëno dara ci neek dawal nga séti xeex ce bir reuy nga bëgg mu wañé ku demal nga séti xeex gay gor sa awra ndaw ba mëno ci dara yokum awra kil sutu ko fi fi ci Sénégal gay jigen bëgg say fess genn ak say ans demal nga séti xeex mi ngeek produit yu bo xamni bu lako joxé boko ci diwé say ans day genn say fess genn say pato cornel genn bo solé ba wala robu sa forme nu fang bi garaw guy rou cheikh mosi ay ga amé hémorroïde wala ndoxum siti ga amé tank yu miti dila sonol lol gay gor ñu tak la xala bo sété cheikh da koy dindi ci une minute yow mi nga xamni da nga amé prostate bañ buy metti cheikh dalay tagalé ak mom jokol ak mom ci numéro téléphone yi muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94 cheikh ngi nonu kep ku ci jokk ak mom mo xam nga bëgg kula jaay produit bi wala nga bëgg faju fajum ciosan bo sété cheikh mu tagal laak lepp luy sa jangoro cheikh ngi nonu dab yi tey askan wi rek moy likuy ramadan bismillah ramadan bismillah ramadan ndodo ko lewre yur men min kam gila ngarbe don tan puttumi don e beedo min kam yida ni hay hay artude don ni sabu min kambe kala tobe ngara tan mi da arde don sabu ay nyanden ko be mbadi don ko sabu min te min arandi ko hala ma tan e yidde ko welma wanno kam ni e tan e arde don kono so wanaano dum min kam be kam ko be baddo be tan classé mi da ni hay puttude mabbe ken goto don accu hala tan hala da ma adde tan bonne nouvelle neddoma de yow na rama ko wadal no ho wi xamne yetti na dewgal te yidi ko julde korka min de sefira ko ndida ko kan ko no randa hore makko de ala wanda hore makko yi jono nan ko mbida ko madde mo wadon babiraro okos so la bor nyam xal wax mbare mu berno gubu na berda dum tekkumi de te mi halal ma tendra de waddi dum cappanu joy keddi do yoy bawo jango mo waddu dum ñaman horema so Allah jabi wallahi wallahi Allah addi te o anda horema ko so addi tan ñam yo ñam ha kara barke dali botta jul do fatan nindu jebat te balde chapan tati hewan wi halan janan ka halan wi ayarani a ñaman hana ngenge mut jobdi ma jogi ko ka la nga jam helsud ni wala ko kesta ñu hersa hersa ne mala hersa ñu am melal bu tir gi dey fo mawni no di sam oy be ndibtin da foot fo joni wati rewdu be ange lan won non wayno kumen ñam min ko ngol ya ana la hol min ko ngol ñam dama nek ñam nga ca gam nga ca ma hol min ko ngol ka aduma sa ñawani so kum tari yoni mi sen ala mi nodda tam ñam eh ka ka o to dem ngel ba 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 ngoro dem ka ñana dum ha dama la ngi dum kol ka bu na ngel fudi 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 fayet ay ngel jot
Salli ala Muhammadin. Ni de ɓuri.
Bismillah Ramata Ramata Bismillah Ramata Ramata Bismillah. Boutique Belloir, ko boutique Jeyo kala kine nyan tore. Boutique Belloir, jodi commerce HLM 5 au Watani Pharmacie Léopold Sédat Senghor. Boutique Belloir, ine yeye Jezner, bazin riche. Super Manium Gold, boutique Belloir, ine yeye Choup VIP, Choup Palman, Choup Tak, premier choix et deuxième choix. Boutique Belloir, B163 As, ine Hebro et Idoni Mourouji. 77 608 72 57 77 999 98 58 Boutique Belloir, ine holtine koldo kono kayi ine walla jiddo nyantade.